kontaan di leen dalal ci seen premier numéro waxtaan bés bi ci seen kanamu écran Saint-Bloup TV ñu ngi leen di baal àq di leen baalu ak di leen wax encore une fois dal leen jàmm ci seen émission waxtaanu bés bi waaye laata ñuy commencer dañuy dugg ci biir kër gi nuyu personnel bi yépp dalee ko ci suñu PDG ba ci ki gën a ndaw ci kër gi ci loolu tamit la ñuy nuyoo bépp kilifa aada kilifa diine rawatina suñu xalif généraux yi di leen ñaanal gudd fan lool ak wérgu yaram ba li ñu nama liggéey ci yoonu lislaam yàlla may leen ñu matale ko ñaan taalibe yépp ñu ànd ak yar te topp seen ay tegtal waaye mënuñu pare tamit nuyuwuñu ak ziyaar ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lopito yi wopp wala ñu tawat wala lépp lu leen fa mën a yóbbu ñu ngi leen di ñaanal tan ba ñu dellu ci seen activité waaye di jaajëfal corps médical bi yépp wax leen jox leen suñu ay encouragement ci loolu la ñuy demee tamit biir prison yi nemmeeku ña fa nekk ne leen yoonu ndaw du gaaw waaye yoon bu jeexul waaxu si xëj na ci ñu ngi leen di ñaanal rek liberté ndaxte liberté ci la lépp xëj waaye liberté tamit ci esprit la nekk ci bopp la nekk jàppal ne foo nekk mën nga faa béy sa waar yéen a ngi ci biir ñun ñu ngi ci biti waaye ñu ngi leen di xaar pour réintégrer waat leen ci biir société bi ngeen teguwaat ci yoonu siraatal mustaqima tey nag ñu leen di dalal ci seen émission waxtaanu bés bi ci thème bi nga xamante ne moo lëmbe àdduna bi lëmbe réew mi lëmbe monde entier am impact bu màgg nag ñëpp di ko waxtaane tey ñu war cee béy suñu waar nar a dugg ci ruq-ruqaat yi waaye duma ci wéet benn yoon ndaxte damay feggoo ak sama benn frère sama benn sœur sama droite maa ngi am soxna Oumy Ndiaye sama gauche ma nar a am sama frère Las Ga Ndiaye léegi dama leen di bàyyi rek ñu nuyoo ak mbokku téléspectateur Saint-Bloup TV laata ñuy commencé soxna Oumy. salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatullah. maa leen di nuyu di leen ziar di am na tey kontaan naa trop pour bokk ak yow plateau. maa ngi la gën a kontaan. tey nag ñu war a waxtaan ci waxtaanu bés bi ñu war a waxtaan ci loo xam ne ni tamit lu am importance la. ñu bàyyi rek après les gens. waaw Las Ga nuyoo la ak mbokku téléspectateur yi. maa ngi nuyu ñëpp di la nuyu. maa ngi lay fay sama sœur bi di nuyu waa Sénégal waa monde entier di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni ñu ngi suivre à travers les réseaux sociaux partout dans le monde di leen wax ni que tey dañoo ñëw fii pour waxtaan ci thème boo xamante ni c'est intéressant franchement. waaw c'est intéressant te mu immigration clandestine mënuñ cee ñàkk a wax mënuñ cee ñàkk a béy suñu waar waaye Las Ga tey bu ma la waxee ne maa ngi dégg ñuy naan 480 jeunes ñoo péri dans nos eaux dans la mer pour rejoindre Europe ak affaire bi nu mu demee nii te jeune boo ci tàllal micro du reculer dalay naan bu ma amoon opportunité bi damay dem yow loolu lan la lay def maanaam ci wàllu impact yow lan ngay jàngatee loolu. alors loolu su ma koy gis damay xam ni que instant bi ça va mal parce que des jeunes yoo xamante ni ñoo war a liggéey seen dëkk. ñoo war a toog construire jeune mooy avenir ñëpp xam nañ loolu. dëgg la te jeune moo yor réew. dëgg la tey bu ñu demee ba jeunes yooyu yëpp kenn gisatu ci avenir ci pays bi nga nekk. te gisatoo tamit que ni yow fi nga nekk nii gisatoo fa sa bopp yaa ngi gis sa bopp extérieur yaa ngi gis sa bopp que ni war nga mën a jël gaal pour dem feneen tekki fa loolu franchement dafa metti ci dëkk franchement. d'accord en tant que jeune. dafa metti ci dëkk en tant que jeune mais est-ce que désespoir bi nekkul aussi. ñàkk xam ñàkk am taxawal njàngat ci situation bi fu mu toll. parce que nag mënuñu wax ne fii dara amatu fi de yaakaar naa xos lu baax fi ba léegi de ci loolu laay ñëwee ci soxna Oumy sama sœur léegi yow bu ñu la waxee 480 hommes des nañu jeunes ñi nga xamante ne ñoom ñu ngi ci seen pleine force ñoom des nañ ci géej gi ndax lan dañ doon wuti lu ñu indi ci réew mi loolu yow lan la lay def en tant que jeune. Franchement, en tant que jeune, c'est décevant pour commencer. Et puis tamit c'est triste parce que je pense que ku ci nekk am nga ci mbokk bu ci dem. ku ci nekk am nga peut-être xarit wala àndandoo wala koo xam sax koo xam ne da ngay jékki-jékki rek gis ko ñu estatu ko demoon na ci gaal gi dee na. La plupart duñu dañuy dem en temps boo xam ne nii déjà le temps n'est même pas favorable pour nga dugg ci gaal gi. Actuellement dafa sedd géej gi dafay sedd. Donc le temps n'est pas favorable pour commencer. Et puis tamit man je ne pense pas que ne dem bi
mooy solution personnellement je ne pense pas que dem solution la parce que fii nii tamit dëgg la Sénégal métti na ci ñëpp métti na ci ku nekk ku ci nekk mu ngi jéem a dugg fenn pour am lu mu ut lu mu am mais ku ci nekk tamit boo xoolee yow ci li nga nekk am na fi yoo xam ne ni mbay maa ngi fi pêche baa ngi fi leneen ak leneen mu ngi fi c'est que sénégalais la mooy problème am mooy lan dañuy nekk jeune étant très jeune bëgg kut koo kut am même les Européens yi ñuy dem ils en ont des pauvres. Bien sûr. Les pauvres en a partout. yow fi ngay dem est-ce que leer na la ne foofu noonu boo fa demee même boo eggee ndax di nga am la nga fa doon ut. li ngay bañ fii nii nga ne doo ko liggéey fii foofu nga loolu nga fay liggéey wala plus pire. dëgg la. donc loolu nga fay liggéey wala plus pire donc bu ma ko déggee dafay naan daal maanaam liggéey. xëy na mënuñu ne bëri na ci dëkk bi mais am na fi lu ñu fortaatu donc mënuñu comprendre jeunes yi di dem massivement di des ci géej gi léegi yow foofu dama ñëw ak yow rek est-ce que boo lu nga comprendre ci li mu wax est-ce que nekkul ne la jeunesse a été mal encadrée. waaw peut-être en plus tamit Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni amuñu culture entrepreneuriale. déjà les jeunes bëgg nañ tekki coûte que coûte ci benn anam boo xamante ni c'est facile. alors que c'est pas comme ça tey boo nekkee da ngay liggéey ndànk-ndànk di évoluer di avancer parfois mën nga nekk ci benn affaire ça marche pas après nga dem ci leneen peut-être yàlla mën na la dimbali ci lool mais déjà ñun dañu yàqamti trop étant jeune dañuy bëgg en fait européens yi dañuy vendre ay rêves yoo xamante ni du amul foofu noonu te parfois tamit ñu nekk Europe da ngay gis seen situation parfois xamoo ñooñu lu ñu fay daj yan heure la ñuy yeewu xamoo foofu noonu tey li ñu daj ba am alal bi ñu am yëpp ba ñëw Sénégal ñibbi si alors ñun bu ñu gisee loolu automatiquement day faq suñuy bët. coûte que coûte jeunes yi après dañ naa voilà Europe mooy dil bi. waaw bu ma la déggee maanaam européens la dañuy idéaliser seen bopp. waaw soxna Oumy léegi foofu ma bëgg la laaj benn question rek. léegi européens bu ñuy idéaliser seen bopp foofu est-ce que. waru ñun jeunesse bi waruñu xool ñoom fan la ñu jaar ba yegg si foofu bu ouais c'est ça que j'ai dit tantôt man pour man nit ki da nga war a gëm sa bopp. xam yow yaay kan. xam fi nga bokk. lépp looy def da nga koy sàmm déglu ko xalaat ko bu baax doog a agir boo yaakaaree ne européen bii kat moom vacances ba vacances lay ñëw moom vacances am da koy préparer. sax dafa sori da ngay gis fii benn xale boo xamante ne. amul âge wu muy dawal 4x4 yoon di sol yenn marque yi xam nga yow tamit kut ko kut da ngay bëgg a mel noonu quoi loolu tamit mënuñu leen ko bañal kam xam nga le problème est que am yi dañ dul benn yàlla dafa bind te yamalewul te tamit gis nga moom moomu noonu dawal 4x4 am xëy na wërsëgam la yàlla moo ko jox mais est-ce que tamit moom ni mu ko amee yow xam nga ko da ngay gis benn jeune am oto di dawal teel a tekki macha allah nga gis man amuma peut-être samay parents amuñu pour man ma mën a teel a tekki ma ne man kut koo kut kii li mu am nii dama ko war a am occasion se présente ma ne damay dugg ci gaal gi. mais est-ce que tamit nekkul ne yow sa situation bi say parents nekkoon loolu ngay éviter pour ëllëg say doom bañ cee nekk nga war a mën a ñëfe war a mën a utiliser les moyens qui sont là pour arriver à ce niveau. xam nga utiliser les moyens qui sont là moo war a tax bu yow boo gisee say parents nekk ci yenn situation yi. nga bëgg ne bëgguma sama doom nekk ci dangay teel a xoslu teel a liggéey teel a xam fi nga bëgg a dem. mais bëgg a dem tamit. ba dugg ci gaal gi dee. après yow lan ngay wax sa famille. voilà say parents. tegal foofu sa baaraam ma ñëw. bëgg a dem tekki ba des ci gaal gi. léegi yow laas nga bu ma la waxee tey nan ngay comprendre parents yi ah plus particulièrement nag nos mamans ñi nga xamante ne ñooy liggéey dem fajaru dem marché yi bokk ci ay nat teggi seen nat yi jox ko seen doom yi pour ñu dem gaal gi des fois sax seen papa yi duñ ko yëg loolu noo koy jàngate. loolu parfois dama yaakaar ni que ñi koy def xamuñu yan risque ak lan moo nekk ci gaal yi exactement parce que tamit parfois da ngay gis koo xamante ni day tegg natt wala mu jëlee xaalis foo xamante ni day metti déjà. mais li mu daj pour. waa doggu bala sax mais foofu instant bii nii ku ne xam na li xew ci gaal yi parce que même boo demut
ñi demoon yàlla def ñu ñibbisiwaat ñu ngi nettali. ñu ngi leen di tàllal suñu ay micro ñuy wax. yaa ngi dégg tamit ñu leen même bu ñu eggee jafe-jafe yu ñu fay jànkonteel yaakaar naa warul jaral benn yaay mu bàyyi mu jël xaalis jox ko doomam pour mu jël yenn risques yi. mais parfois tamit rivalité parfois da ci am. y a des familles yoo xamante ni mën nga gis koo xamante ni yàlla ibil na ko ay buntam. mu ngi am li mu war a am mu ngi teral ay waajuram et tout nga gis koo xamante ni mu ngi à côté surtout famille yi nga xamante ni dafa am ay côté doomu baay affaire yooyu noonu. du coup di nga gis maman bi lu bëri dina nekk ci ay bëtam pour doomam tekki et tout dina ko jaral mu jël xaalis. jox doomam pour mu dem à l'extérieur xaru foofu pour am xaalis pour mën a tekki teral ko tu sais société bi ñu nekk dafa bëri rivalité. dëgg la mais damay ñëwaat ci lu soxna mi wax léegi rek mais du tax nit ñi yaakaar ne tekki à l'extérieur la rek pourquoi mënuñu tekki fii yaakaar na tamit suñu dirigeants yi am nañ ci part de responsabilité. lu tax mënuñoo téye seen crème fraîche. pour man à 80% ñoom la. parce que tey nit bu amee Sénégal benn liggéey boo xamante ni mën na ko fay salaire boo xamante ni mën na ci dund mën na ci dundal waa këram mën na ci suturloo franchement du génn. est-ce que 80% yi tamit doo ko wàññi. jeunes yooyu di jël seen décision di dem tamit est-ce que amuñ ci part de responsabilité est-ce que waruñu changer tamit les mentalités. exactement parfois dañuy gis koo xamante ni am na fii liggéey bu baax. parce que xaalis bi ngay gis ñu koy fay ci dugg ci gaal tamit dañ koo liggéey. foruñ ko ñu ci bëri dañuy liggéey ba am benn somme bi nii dugal ko ci gaal yi am ñoom te ni bu ñuy dugg ci gaal même bu ñuy dem dañuy yoraat argent de poche pour bu ñu demee ba egg dinañ mën a am luñ débrouiller affaire yooyu noonu nekk ci dëkk bi ba keroog ñu gis seen benn mbokk bu leen héberger wala quelque chose comme ça. léegi maa ngi ñëwaat ci yow soxna Oumy li ma wax dafa am solo. nee na am ñi nga xam ne dañuy dem c'est parce que ils ont déjà quelque chose moom la ñuy utiliser pour dem léegi quelque chose boobu est-ce que mënuñu ko woon utiliser pour réaliser fii dara et c'est possible bien sûr mais à quelles conditions lañ ko mën a utiliser fii parce que man récemment bi affaire bi amee nii comme actuellement dafa am sama benn connaissance bu ma woo quoi ne ma dafay jaay ay matériel chambre ma ne ko loo ko doyee lu xew mu ne ma damay jël gaal gi on a longtemps discuté mais bon ki jël décision moom mënoo ci dara mais moom dafa jaar feneen fudul voie directe bi après dinaa ci ñëwaat léegi yow noo ko gisee nga réaliser fii tuuti wala sa yaay am dara yëg nga utiliser ko fii def ci dara yow nga fas yéene mettre loolu parce que hypothèque laa ko mën a tuddee hypothéquer ko en même temps sa bakkan pour nga dem. xam nga man dama ko jàppee. insouciance. parce que boo xalaatee ni. y a trop de risques. trop beaucoup même. xalaat nga yow liggéey nga ba am sa benn 200 000 250 000. jox ko ki nga xam ne nii moom demut. déjà demut day yabal keneen. léegi yow. moom mu ngi toog di encaisser seen xaalis toog demul de yéen a koy dundal moom mu ngi leen di yóbbu di leen sànq. dëgg la léegi man borom gaal yooyu est-ce que tamit nit ñi ñu ngi ciy wax. dañ cee war a wax. xam nga moo tax dañ cee war a wax parce que wax ji foofu la. xam nga tax dañ cee war a wax. lii nekkatul rek voyage man pour man homicide la. et volontaire quand même. non parce que da ngay yóbbu nit ki. da lay leer na ne yow gaal bi nga koy yóbbee baaxut. c'est pas bien sécurisé. amuñu gilet tey jii en cas de bu ñu waree écouler amul dara lu leen mën a sauver yow daf lay leer. nga jël leen dugal leen gaal boo xam ne nii dans les au maximum warul def sax 80 personnes. nga dugal ci 300 et quelques personnes. te il paraît que sax li war a doy ci gaal boobu ci nombre de personnes boobu pour seen nourriture ak seen approvisionnement en eau. du ñu def quantité suffisante bi leen di assurer. amu ci. xam nga loolu boo ko xoolee tamit arnaque mu ngi ci. man j'ai eu à côtoyer kenn ki nga xam ne dafa demoon. ba ñëw mais nee na ma foofu lu nekk nga fay gis. lu nekk ngay daj. te dañoo pareewaat pour delluwaat. kon xam nga le bas blesse au Sénégal. war nañ tamit. jéem a xoolaat nu ñuy encadrer suñu jeunesse. franchement pour ñu toog. parce que dem bi tamit amul benn man xam nga li gën a metti mooy dafa am ñuy dem. yàlla may leen ñu egg. gis nga egg boobu ñuy egg.
di def seeni snap ay vidéo egg nañ day encourager yeneen jeunes yi pour ñu dem. c'est ça aussi. duñu xoolaat ne am na ñi nga xam ne ni dee nañ dañuy xalaat ne am na ñu nga xam ne ni egg nañ. maanaam dañuy inciter ñeneen ñi à ce que ñoom ñu fekk si leen moyen que ñoom. voilà xamuñu dans ce cas ndax ñoom bu ñu ko defee bu ñu jaaree fa ñu jaar ñoom est-ce que dinañ yegg fa ñu yegg. c'est ça le problème. ah c'est ça le problème tamit mais laas nga bu ma ñëwee ci côté gouvernement bi est-ce que gouvernement bi tamit calculer na l'impact socio-économique bi mu mën a indi parce que quand même état maanaam dëkk une nation c'est la jeunesse qui le construit léegi yow tey boo sacrifier sa jeunesse yépp ñu dem nga bàyyi leen ñuy périr ci Méditerranée léegi yow ëllëg kan mooy yor sa réew. en fait nekk na loo xamante ni déjà on joue avec. alors que c'est pas quelque chose boo xamante ni war nañ jouer ak moom. on doit vite arrêter ce phénomène. parce que am nañ statut boo xamante ni fii nii nekk na loo xamante ni jeunesse bi moo ko mën a téye. après parce que bu dul jeunesse bi instant nii Sénégal da ngay xool ñan ñoo ñu diriger ay mag ñan ñoo ci topp. ay jeunes ñoo ci war a topp. mais bu ñu amee mentalité ñun ñëpp jël gaal. am mentalité dem Europe ñun ñëpp koo ci wax lan mooy sa rêve mooy dem Kaap. dem Europe c'est parce que fii nii tamit xam nga boo duggee ci benn entreprise war faa fekk ay jeunes yu frais jeunes yu xam li xew ci àdduna bi. yi nga xamante ne téye nañu actualité bi nii au lieu que nga fekk fa jeunes yooyu mais yaa ngi fa fekk yi nga xamante ne ils ont l'âge de retraite demuñu retraite. jeunes yi nga xamante ne ñoo soxla liggéey bi tey téye seen diplôme war a mën a liggéey amuñu sax fu ñu defee stage da ngay gis koo xamante ne am na master bac+5 ay bac+6 du am sax benn stage amul benn expérience professionnelle xam nga loolu tamit day décourager le jeune bi ba li mu amul ci réewam da koy bëgg a wóoyi feneen. donc mën nañu wax ne tamit état bi war nañu dimbali ñu góorgóorlu foofu. ndaxte jeunesse da nga koy former mais gannaaw boo ko former tamit dafa war a am suivi. parents yi tamit war nañu xam ne ñoom li nga xamante ne mënuñu ko bâtir c'est vrai investir ci sa doom mu tekki dafa baax mais na nga xool ban yoon lay jaar pour tekki parce que ñu ngi wax ay l'argent sale yaakaar nañ ne affaire drogue ak yooyu kese mooy l'argent sale am na xaalis yoo xamante ne boo obligé sa doom mu jaar foofu ba am ko c'est de l'argent sale tamit bu ëllëgee tu vas payer des pots cassés. sa doom da nga koy jaara ci yoon bu baax bi mu indi alal bu leew bi alal bu baax bi mais doo jël ay xaalis wala nga koy am na ñoo xam ne demuñu sax mais ñu ngi fii di def naka su dul noonu ndax seen parents yi lu ko duñu jox seen doom yi encadrement bu baax man loolu moo may état bi tamit war ci jàpp franchement formé nañ jeunesse am booy xool dañuy naan l'école sénégalaise doxul système scolaire bi doxul mais mën nañu wax alhamdulilah am na côté boo xamante ne les jeunes sont bien formés dans de bonnes écoles mais former jeune kese doyul boo former nit ki te amul suivi mu war a liggéey war a takk soxna war a sëyi war a yor ay doomam te amul lu mu leen yore kooku yaa ngi koy dofloo. c'est que le problème en est que état bi man je me dis que la jeunesse sénégalaise ils étudient pour chômer. C'est malheureux, mais c'est la vérité. On étudie tous pour chômer. Da ngay jàng am sa diplôme man je connais quelqu'un dafa jàng master 2 mais fëgg jaay jaay. man quand je l'ai rencontré mu ñëw sama kër di jaay il parle trop bien l'anglais, français, espagnol. Ces 3 langues-là da koy maîtriser comme pas possible. Et il n'arrivait pas à trouver un travail. def na mënul am mais il a préféré mu dem jaay fëgg jaay. man kooku dama ko fan. très bien man foofu laa doon ñëw ak yow. man dama ko fan xam nga dama fan ko. moom bu deful comme les jeunes qui font dem ci gaal gi moom dafa dem jël xaalisam dem jënd balu fëgg jaay ut jakartaam teg ko ci di dawal di dugg ci kër yi di leen jaay. pourtant xaalisam boobu noonu ci la takkee jabaram ci la yoree ay doomam. foofu laa bëggoon ñëw xam nga kii léegi dafa wax lu am solo dafa wax ñun dañu manqué esprit entrepreneuriat. c'est ça. loolu dëgg la parce que kooku xoolatul diplôme am. nu muy def ba réussir lay xool donc jeunesse bi war nañu changer seen mentalité xam ne mënuñu xaar tamit lépp ci état bi. dina état bu la assuré lee
sa cycle primaire secondaire gis nga li ci des góorgóorlu nga ñefe ko. gis nga fii nii xëy na métti na de day métti nag dafay tar du yomb mais boo góorgóorloo am fi loo fi def. am na jeunes yu bëri fii sont des diplômés de l'université Cheikh Anta Diop. boo leen fekkee café la ñuy jaay pourtant ñu ngi ciy génn. du sax ñu ngi ciy génn. léegi laas bu ma la waxee tey population Sénégal ñi nga xam ne ñoo faral di dem ci géej gi d'après des sources. ñi ci ëpp ay pêcheurs lañu maanaam dañuy yëngu ci géej. tey lan nga yaakaar ne tey secteur boobu loolu moo ko incité à ce que muy quitter fii. parce que ñoom xamuñu lu dul géej. déjà licence yi. licence yi nga xamante ni état bi mu ngi koy jaay des étrangers des chinois ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci géej gi di napp ñi nga xamante ni suñu nappkat yi waroon nañ ko napp loo xamante ni ñoom seen wërsëg foofu la nekkoon foofu lañ doon xëy di ko daax. tey da ngay gis ku dem géej ba ñibbisi du am lu mu indi njabootam. koo xamante ni ci loolu moo nekkoon suturaam ci la daan dundal njabootam. ci la daan faj ay soxlaam. léegi yaa ngi gis récemment ñu ngi renouveler contrat yi 5 ans. fan lañ jëm. fan lañ jëm suñu nappkat yi moo ma jaaxal ci fi nga xamante ne fi la réew mi toll. ak immigration bi. dëgg la fan lañ jëm jeunesse boobu. une partie de la jeunesse je dirais xamuñu lu dul dem nappi jën ñëw jaay Sénégal dañuy wax nag des fois liggéey baa ngi fi boo jaayee mais du ñëpp a mën a jaay. ku nekk ak sa domaine. léegi yow bu fekkee ne jën nga yaakaar dugg ci géej gi napp jën indi jox sa waa kër li ci des nga jaay faj say soxla. teral say waa kër bu fekkee ne jën yooyu yëpp jaay nañ ko ñi nga xamante ne ñoo la ëpp ay moyens. ëpp la ay matériel pour pêche. xam nga quand on dit pêche satellite kooku day gis li xew ci géej gi mais yow mi nga xamante ne benn pirogue nga yàq ak benn moteur sa carburant matul yow fooy jëlee jën. ñun mujj nañ bi li nga xam ne moo gënoon a yóbbu Sénégal amatuñu yeboy. yeboy amatul. léegi daal jeunesse boobu nga xamante boo xool ñi nga xam ne ñoo dëkk ci côte yi ñoo ëpp ñuy dem ci gaal gi. mais c'est déplorable. c'est ça que je dis man nee naa Mbour mu ngi jeex. Mbour mu ngi jeex man étant mbouroise que ma leen di saluer de passage étant une vraie mbouroise man j'ai peur. parce que récemment. j'ai 2 de mes amis ñu demoon des. amiin metti na dafa metti man mii dem rek am naa ci benn dëj boo xamante ne c'est un cousin moom tamit dem na ci géej gi yàlla def na li gën mu des fa ma koy ñaanal yàlla xare ko àjjana. amiin mais dañuy naan xëy na nit du dépasser waxtoom. mais lii quand même dafa bëgg a ëpp. gis nga lii secteur yi mu kii ñoo bari. en fait causes yi. ak conséquences yi ak tamit li tax dafa bari. li tax man je me pose la question du pourquoi en fait. on viendra sur les conséquences. man je me pose la question sur le pourquoi. pourquoi déjà population bi lay commencer pourquoi ñoom bu ñu gisee pirogue yi nga xam ne ñooy dem pour gaal gi. pour dem ci mbëkk mi. ak pirogue yi ñuy nappee duñu benn. yooyu noonu c'est bien préparé yooyu ñoo ëpp foofu soo ko gisee da ngay xam ne ni pirogue bii kat pour lii la moo tax duñ ko dénoncer benn. deuxième pourquoi aussi l'autorité pourquoi les maires bu ñu gisee pirogue yooyu noonu duñ leen empêcher ñu dem bu leen empêcher woon ñu dem ñooñu noonu duñu dem te duñu des. kon suñu jeunesse baa ngi fi kon ba tey. donc bu ma la dégloo daal loolu yaa ngi joxoñ baaraamu tuuma waa marine. non marine nationale si am nañ seen part de responsabilité. am nañ ci part de responsabilité. ndox yi quand même comme ni ñu koy bu fekkoon ni ñu koy surveiller comme ni mu waree gaal yi duñu egg ci yenn niveau yi bay këpp wala ay ngelaw di leen wëññi wala ñuy dem bay yegg Espagne ñu leen di xam nga instant bi nii maa ngi dégg ñu ne Espagne ils sont en train de voter une loi bi nga xamante ne bu ñu jàppee immigré dañ koy tëj. ça peut aller de 5 à 10 ans. te xam nga yow mi nar a wuuti pour am xëy na yàkkamti nga ba yaakaar ne xëy na dans 1 an wala dans 2 ans tu peux bâtir quelque chose léegi par malheur wala heureusement boo desul ci ndox bi yàlla bu la sauver mais boo demee foofu ñu tëj la yow li nga bëggoon yi presque sa àdduna tu l'as multiplié par 0. yaa ngi revenir en arrière. keroog damaa gis benn vidéo. ñooñu dañoo egg yàlla dimbali na leen ba ñu egg mais ci mbedd mi la ñuy fanaan yow da ngay bàyyi sa fii sa kër. bàyyi sa lal bu baax. bàyyi sa ventilo bu baax wala climatiseur bu baax.
di lekk di naan nga nekk ci mbedd mi di fanaan seddaayu Espagne ni mu mel actuellement nga xam ne ni même ñi nekk seen biir kër gi dañuy taal seen chauffage tellement que dafa sedd seddaay boobu noonu yow nga nekk ci mbedd di sangu di tottalaal da ngay dem est-ce que di nga am liggéey yow liggéey ba nga fay wut liggéey ba nga doon ut ba nga bëgg est-ce que di nga ko am. C'est la question qu'on se pose tous. xam nga foofu sax man je ne vais pas aussi loin parce que boo waxee liggéey ba nga bëgg xam nga nit moom foo mënti nekk. boo gisul la nga bëgg la di nga jàpp ci la nga fa gis. dafa sës. mais est-ce que tu as été suffisamment préparé pour conditions de vie yi nekk foofu yow. nga war koo mën a supporter. ma fekkee si la ci les aléas climatiques comme ni nga ko waxee. sedd bi ndax sedd bi nekk foofu yow tu t'es bien préparé pour supporter ko. wala est-ce que calculer nga tamit bi ngay egg ak ba ngay am foo làqu ba ngay am liggéey est-ce que temps boobu yow tu as amené suffisamment d'argent ou bien des moyens yi nga xamante ñoo lay tenir en vie pour nga jot ci li nga xamante ne moom ngay commencer. xam nga affaire bi yaakaar naa jeunes yi dañuy dem mais duñu dajale xalaat càmbar paramètres yi ci nga xamante ne ñoom ñoo ci nekk yépp nit nag fenn balaa nga fay dem doo dem aveuglément jàngatal côté yépp. bu ko defee bu la yàlla dimbalee xëy na ba desoo ci géej gi boo demee yenn jafe-jafe yi du la kii léegi yow lan nga ñu mën a dolli foofu ci préparation naw yi. mais dafa am tamit benn cause boo xamante ni c'est un peu fréquent fii nii suñu société. mooy ñun nit dafa war a tekki par force booy dund ci kër. surtout góor. waaw ñun fii nit dafa war a tekki par force. concurrence bu mu indi léegi parfois da ngay gis nit. nekk ci benn kër jàng na am na ay diplôme am déjà il a tout fait am na ay diplôme am et tout mais yàlla dimbaleegu ko mu am liggéey bu mu bëgg wala affaire yooyu noonu du coup da ngay gis ñu sànni ay trac dëgg la sànni ay trac ci biir kër yi ay góor yu ñàkk jom góor gu ne léegi ay waa exactement du la jox valeur parfois nga gis koo xamante ni day am rax mu gën koo baax situation tuuti moom la ñuy favoriser parfois yooyu noonu nit ki day dem ba day sës. mais est-ce que gis nga foofu nag xam nga yàlla kiy góorgóorlu rek lay àndal gis nga boo nekkee ci en tant que jeune ma koy conseiller samay moroomu jeune man loolu dérangé wu ma parce que yàlla mooy maye. esprit boobu boo ko amee ak aussi ku ñàkk jëriñu. gis nga ki am oto bi ak kiy dawal vélo bi xam nga lan mooy seen différence seen gëm sa bopp mooy seen différence nga boo nekkee ci kër. sarak tekki ñu teg ko ca kaw yow ñu suufeel la yow def góorgóorlu rek nangul lépp tey gis nga suba lépp ça va changer yàlla dina la jàppale yow bul toog rek ne man aussi xam nga jeunesse bi tamit ñun ñi xaw a jàng tuuti dañoo doy waar parce que da ngay dugg université waa je suis diplômé rus naa def yenn liggéey yi mais man jàng bi mayuma li ma bëggoon mais l'objectif c'est quoi j'ai déjà la connaissance lan moo des côté financier mais man fu ma mën a laqatu bay assurer samay besoins financiers dama koy def en attendant diplôme bi may ma li may yelloo. jàng nga élèves yaa ngi dañuy soxla ku leen di jàngal. utal defal ay cours de renforcement. dëgg mais dañu lay fay loolu noonu mën nga ci da nga ciy mën a am li nga dundee da nga ci mën a épargner am sa projet tegee ko de soo épargner ba nga xam ne sa projet mat na ko nga def sa projet tu seras quelqu'un te loo xam ne ni kenn du la ci dimbali yow yaa ko defal sa bopp. en parlant de projet nag ak épargne laas dama bëgg nga conseiller ma tamit jeunes yi nga xamante ne gaa nangu nañu liggéey. mais dangay xëy di liggéey doo xam sa niveau yow fi nga toll xam nga côté lekk. muy xéewlu solo ak sa niveau de vie. day méngoo quand même ak say capacité. mais da ngay gis koo xamante ne tey mi ngi liggéey benn salaire u 100000 wala saa yu xëyee mi ngi am benn 2500 boo nga xamante ne moom lay gagné journalièrement mu war ci lekk naan économiser mais da ngay xool économiser boobu muy def moom objectif am lenn kese la na ko nit ñi gis dans une belle tenue. moyen de transport yenn yi sax da ngay gis ñoo xamante ne mënuma jël bus. taxi laa jël alors que yow leer na la ne tu n'as pas les moyens adéquats. fàtte nga benn iPhone. iPhone nga yor iPhone te ñu gis la yow tey. las nga tey boo yoree sa iPhone. mais c'est un moyen de communication pour
comme tous les autres portables. yow li war liggéey amoo nga yor iPhone boo xam ne ça coûte plus de 500 000. yow yaakaar nga tey iPhone 11 rek 1 million et quelque. dama ko wàccee rek comme sama genre nga xam ne ñemewuñu tudd 11. yow sa 500 000 yooyu tey. boo ko jëloon nga jënd benn portable bu 100 000 francs. et 400 000 qui reste mais mën nga ci def dara. c'est sûr mën nga ci def lu bari. c'est pour démarrer quelque chose. waaw ba pare sénégalais dafa rëy bëggul laajte. yow boo xamee ne mënoo entreprendre. man bon ma def ko comme genre anecdote dama koy gis Facebook di ko rafetlu dangay gis koo xamante dafa yor benn somme. xamul luy entreprendre xamul luy jaay xamul nga mais day dugg mu def benn poste. dama am benn fonds de commerce tel lan laa ci mën def. da ngay gis les experts dañuy dugg ñu conseiller ko. sénégalais da nga war a laajte mais yor nga benn xaalis rek. yaa ngi xalaat ban dàll moo génn. yan lunette la moom la artistes yi mujjee sol mais loolu boo koy xalaat après yow même boo demee ci gaal bi boo ñibbisee doo réaliser dara. parce que lépp loo am loo koy jëndee sañse frimé oto bu baax après nit ñi ñoo lay gis. léegi yow say njaboot nu ñuy def. lan nga faral di dégg fii Sénégal émigré yi xaalis bi ñu indi fii lañ koy weccee loolu ça veut dire beaucoup de choses. ça veut dire beaucoup de choses. donc xam nga ne ki dem ak ki toog yëpp c'est la même chose. esprit bi d'entrepreneuriat bi mooy seen différence. léegi yow lan nga doon jox conseil jeunes yi exactement pour ñu toog fii par rapport ak lu ñu wax ni côté entrepreneuriat côté gëm sa bopp mais côté am discipline tamit parce que discipline mooy développer réew. nekkul ne jël gaal gi dem. des ci biir wala nga egg man dama xamul sax ndax est-ce que léegi nit ñi foi gëm yàlla mi ngi am ci ñoom ba léegi. dafa doy waar. parce que yenn yi xaru la de ah. xaru la parce que xam nga ni yow géej ak dëkk bi ngay dem ni mu sore. waaw déjà man je me dis da ngay traverser diggante Ngor booy dem Ngor île. première plage ba deuxième plage ma su ma naan dugg dama naan ñuy jël gaal ñoom ban mentalité la ñu am. déjà da ngay gis distance boobu nit mën na ko fay mais yow boo duggee ci gaal bi automatiquement bu fekkee te conscient nga xam ni que fii nii lii tamit nit nu mu ciy demee ba Espagne. vraiment. affaire bu grave. affaire bu grave man de damay tiit ndax man pour ma jéggi tali rek problème xam naa am nañ fit de. am nañ fit man pour ma jéggi tali foofu ma taxaw fa ba ñu ma ko ci nag ba 30 minutes ba 1 heure de temps ba gisatuma oto. ma soog a jéggi ñoom ñu am fitu jël oto xam yi jël gaal xam tous les risques qui sont inclus. ñu jël ko ak traverser la Méditerranée. xam nga dañuy wax gaal xëy na ñun suñu géej gardé wuñ ko mais ñun seen géej dañ koy gardé. bien sûr. xam nga dañuy wax gaal gi dañuy wax géej gi mais jéeri ji tamit li ñu yóbbu bari na. dëgg la. gis nga géej gi dafa am de waaye yoonu suuf si ñi ñaa ngi koy jël de dañ leen cee bàyyiwul xel rek. waaye nit ñaa ngi jël yoonu suuf si bu baax. ñu ngi koy jël. désert bi nii. dañ koy jël. te désert bi gën a bon. waaye nag affaire bi nu mu baree nii ci affaire ci gaal yi ak ndox mi maanaam jéeri bi tollul noonu kan. dëgg la lim gi tollul noonu. waaye tey jii nii man leer na ma ne bu ñu daggee yoonu géej gi. di nga gis ne yoonu suuf si dina ko ëpp nit. te foofoo gën a dangereux sax yoonu géej gi ndax désert la. foofu tàngal ga fa nekk weesu na. exactement man gis naa ci benn vidéo boo xamante ne dañuy dem amatuñu lu ñuy lekk di marche benn désert boo xam ne désert ak benn arbus. c'est ça le problème. après dañuy dem ba ñuy dee benn par benn parce que ils sont déjà affamés fatigués pas de souffle. am na ñu fa jàpp esclave. waaw dañuy bu ñu leen jàppee la plupart bu ñu leen jàppee entre Maroc Espagne bu ñu leen jàppee dañu leen esclave. benn anecdote ma wax leen dafa benn copain daf ma woo mu ne ma day dem ma ne ko fooy jaar mu ne ma gaal gi la mais après day wàcc Maroc xam nga Sénégalais yi du ñuy utiliser xel yi ñuy utiliser pour tukki franchement bu ñu ko doon utiliser pour réaliser fii dara. dëkk bi mooy tekki fi am dëkk bi ci boobu mooy tekki kon dëkk bi tekki yow imaginer yow nga xalaatal tem Maroc def fa benn 6 mois voire 1 an jëlewaat foofu gaal ba pour egg Espagne ñoom yaakaar nañ ci seen xel ne loolu moo gën a am sécurité te xamul ñu ne tele laay waxee mais xamoo yan accord la marocains yi def ak espagnol yi seen diggante ndox moom ndox mi seqi seen ñaari pays donc
nañu def très attention. xam ne Europe bañ doon idéaliser ak Europe tey bii dafa wuute. am na man gis naa jeunes yu dem ñëwaat fii la ñu mujjee tekkee fee réew ma am na ñu fa am de mais métti na de. nañu toog fii ngir yàlla dañuy toog gis fii les Européens état bi nañu jàppale jeunes yi. ñu liggéey fii. non da ngay gis sax les Européens ci boppam dañuy dem mais dañuy mujjee ñëw fii ni jéem a investir dara pour am fi xaalis. non mais fii la ñuy amee ñoom pour ñoom dañoo yaakaar ne parce que tubaab yi dañuy ñëw vacances seen vacances dañ koy préparer de dañ koy préparer bu baax. ba pare ñoom seen doom yi nii pour ñu nekk en condition pour ñu mën a ñëw rek liggéey loolu dañ koy préparer avant ñu jut. dañ koy préparer moo tax nag. préparation boobu noonu dañuy épargner di leen épargner xaalis. di leen épargner xaalis ba nga xam ne dañuy am 18 ans. su ñu amee 18 ans fekk ñoom pare nañ seen jàng à 18 ans da ngay commencer rek investir commencer liggéey. mais sénégalais xamul loolu ñu dañuy dund du jour le jour. mais pourtant loolu comme ni ma ko waxee sànq la rek. ñàkk organisation la. parce que nit ki loo ñàkkoo benn 1000 francs boo xamante ne. fin du mois mën nga ko dugal ci benn compte. mais ñun lu ñuy gis mooy xew yi ñun jigéen ñi moom rawatina ñun xew yi rek la ñuy déglu xalaatuñu suñu doom yi. pourtant maman yi nga xamante ne ñoom ñooy teggi natt yi di ko jox seen doom yi ñuy émigré tey. bu fekkoon ne ba ñu tàmbalee di nampal xale yooyu dañu commencé di sóoraale seen avenir bu boobaa tey jii naroon na fekk ñu am suffisamment d'investissement suffisamment fonds de commerce pour dem defi leneen wala sinon dinañu financer seen ay études ba nga xamante même bu ñu naree tukki dañuy jaar ci yoon bu baax doom boo ko yoree danga koy préparer yaa ngi commencé am ay doom chaque fin de mois même bu fekkee ne liggéeyoo yaa ngi xoslu mais jëlal benn 1000 francs benn 2000 nga teg fenn nga dugal ci compte loolu jagleel ko xale bi mais bu ko jagleel ay xew. bu ko jagleel ay sañ-sañ. xam nga lan mooy problème bi c'est que ñun dañoo nekk ci benn pays boo xam ne nii c'est polygamique. polygame dafay am boo nee polygamie da ngay wax jabar yu bari boo nee jabar yu bari wax doom yu bari. Léegi, les femmes n'ont plus le temps d'éduquer même leurs enfants. Le contraire, elles ont le temps de tout le temps ñuy am doom pour héritage. Man j'en vois tout le temps dama koy gis. Da ngay gis benn kër boo xam ne ni déjà jëkkër ji moomu ko de. Papay jëkkër jee ko moom. Papay jëkkër jooju noonu am na ñetti doom yu góor. ñetti doom yooyu ku ci nekk am na ñeenti jabar. mais soxna Oumy. comment nga. dëgguma la mais yaakaar na foofu insouciance la ak inconscience. parce que yow yaa ngi am ay moroom yu bari ku nekk di njëkkante pour ngeen xëy na héritage bu amee yal na yéex. yow nga am part bu bari mais yaakaaroon ne ku nekk bu amee ay doom yu bari yow war nga xalaat ne héritage bi day gën a law. non mais insouciance. donc yow war nga mën a préparer personnellement man waxuma góor ñi de. franchement waxuma góor ñi. gis nga avenir u ndaw yi tey ci yaay yi la. bu sax avenir u ndaw yi ci yaay yi la. non mais c'est pas pour rien tamit. la pauvreté jeune bu jóg ne damaa bëgg a jàppale sama yaay. donc xam nga ne ñun yaay ñoo leen war a préparer parce que ëllëg influence bi tax ñuy def naka sudul noonu tamit ci ñun lay jóge léegi las ga ma indi aussi benn cause benn genre phénomène boo xamante ne am na ci part de responsabilité muy dangay jàng ba pare wala toog ci benn place liggéey fa waxuma sax ñi war a retraité te demuñu loolu pare naa ci mais damay wax corruption bi fi am nga xool benn jeune boo xamante ne yow bi ngay liggéey moom mi ngi taxawaal moom mi ngi tëdd seen kër di lekk lu neex di naan lu sedd bu heure liggéey jotee moom parce que am na connaissance am na loxo bu gudd moom mi ngi liggéey di dawal ci oto yow mi am diplôme sacrifier sa vie jóg fajar guddee wàcc fanaanoo jàng ay leçon moom muy liggéey yow liggéeyu injustice boobu tamit benn fléau bu mag la boo xamante ne ça constitue une cause énorme pour ñi nga xamante ne ñoom ñooy déparé fii jël gaal bi. parce que loolu day indi frustration déjà. da ngay gis koo xamante ni parfois yaa ko ëpp expérience ci domaine bi ngeen nekk. yaa ko ëpp xam-xam yaa ko ëpp ay diplôme mais déjà da nga koy gis ci ay postes yoo xamante ni en fait da lay frustré da nga naan man léegi fii la laa fi defati. da ngay fëgg ay entreprise yu bëri yoo xamante ni sa CV soo moytul mail bi jaay ndekki moo koy mujjee. dëgg la léegi par mail duñ la tontu ak yeneen yoo xamante ni parfois jeunes yi loolu da leen di frustré. boo déplacé woo ba dem sax ñu naan la
waaw kuñ la boole. waaw kuñ. c'est frustrant quand même. da ngay toog fenn di lijjanti benn papier da ngay gis benn nit même pas 5 minutes. day ñëw dugg tamit dafa métti de. société bi ñu nekk dañoo dem ba dañu tàmm loolu. tàmm nañu lu yomb. waaw dëgg la xam nga da ngay toog sa kër di envoyé di defar ay CV di envoyé finalement am na benn presse bu lay animé. benn presse boo xamante ne yow bëggatoo sax jóg wuti leneen. réponse doo ko am. doo am réponse mais gis nga foofu jeune bi lay interpellé. gis nga envoyé nga ay CV ba sonn bind nga ay mail ba sonn kenn tontu wu la fex xooslu abal benn somme bu ndaw quelle que soit la somme defal dara xëyal dem wutal koo xam Colobane xëyal dem tànn foofu ay fëgg jaay gàddu di jaay comme kii nu mu ko waxee doo ko def mukk 2 mois te amoo sa fonds de commerce bopp. pour bañ la dog boo wàccee mais ñun ñoo bëgg a nekk ay bureaucrate tamit te xamuñ ne pauvreté bi mu ngi commencé que ñëpp nekk ay bureaucrate. ba pare ñëpp mënuñoo nekkandoo benn xam nga li sama papa doon wax. yal na ko yàlla yërëm. sama papa bu ma ko waxee mu ne ma Oumy bu ñëpp di woy ñëpp di fecc kan mooy seetaan. kenn xamu ko. mais dëgg la bu ñëpp defandoo benn affaire bii nii léegi yeneen yi nag. doy na waar. fu ñu jëm. doy na waar. fii am na pourtant am na yu bari lu nit mën a def. am na yu bari lu nit mën a def moo tax. mais c'est que dañoo amut conscientiser wuñu ci lan lañ war a def. en fait c'est ça moom laay tuddee ne la jeunesse n'a pas été bien encadrée ni bien préparée. préparé wuñu leen las de benn phénomène tamit damay ñëwaat fi ñu jóge sànq rek. yow jàng nga ba am say diplôme. domaine bi nga jàng yow. wër nga ba sonn gisoo est-ce que doo toxu tamit. doo essayer ji leneen parce que nag connaissance baax na mais ce qui compte c'est l'expérience. te loolu la jeunesse sénégalaise bi comprendre ba léegi. ba tey parfois da ngay nekk ci benn parfois da ngay gis ku nekk ci benn domaine mais déjà ñun Sénégal ñu nekk dëkk boo xamante ni dañuy théorie rek. dañuy théorie yow jéemoo pratiquer jéemoo ut benn affaire boo xamante ni ci ngay nekk pour pratique am ñoom te ni dañuy xëy di jàngi di wàcc di am seen ay diplôme mais xamuñu dara. xamuñu dara. école yi da ngay ñëw voilà licence 1 nga jàll licence 2 lii doctorat mën ay ingénieur de base nga fiy gis mais gisoo kenn koo xamante ni. ñu ci bëri qualifié wu. parce que ñoom mosuñu sax gis. dañuy bachère de pour expérience. déjà les moyens ne sont pas réunis. les outils. état bi day maanaam système scolaire bi théorie kese nga toog léegi yow amoo ku la former mais jéemal former sa bopp ci lenn. exactement. fii nii y a pas de son métier dañu ko yàgg di wax mais nit ñi dañ koy wax noonu te comprendre ko duñ ko appliquer. il est temps nag ñu appliquer ko jeunesse bi des fii toog fii liggéey ci réew mi mais loolu il faut état bi jàpp ci. parce que mënoo say matière première nga jaay ko tubaab bi. nga war a exploiter tubaab yi ngay woo ñu ñëw ak seen ay matériel exploiter ko fii ci dëkk bi jox la sa pourcentage bu ndaw. yóbbu ko main d'œuvre lan nga ci am main d'œuvre te bul xam. surexploitation lay doon parce que main d'œuvre boobu ñaata la ñuy fay ñi nekk ci usines yi. ñemewoo ko sax wax seen salaire. en plus ñoom la ñuy liggéey ak yenn heures yi. ñoom la ñuy liggéeyaloo ci yenn ay produits yoo xamante ni. léegi boo xoolee kiy jóge fii tey. mais li muy liggéey foofu dëkkam la jóge. dëkkam la jóge. donc si l'État faisait des efforts mettre les moyens qu'il faut jéem a nag exploiter boppam. moi je préfère tey état yëpp laay waxal état africain yi amul Afrique de l'Ouest est ñëpp tey man j'aurais préféré tey ñu réunir seen ay moyens jéem a exploiter une partie des ressources de l'Afrique que ñu def benn partenariat ak l'Occident wala l'Asie bi ñëw di ko exploiter di leen attribuer benn kii bi benn pourcentage bi. parce que ñoom bu ñu ko defee woon seddoo ko seen biir du metti parce que l'Africain va rester en Afrique. mais le problème en est que africain yi ci seen bopp dañuy si santé. c'est ça le problème africain dafa bëgg nguur. bëggul kenn boromam jiite ko. benn ñaareel ba. gis nga tant que amuñu président. buy taxaw dire non aux Européens. Afrique du développé wu. moom laay wax parce que il va falloir que ñu am ñi nga xam ne nii dañuy taxaw carrément dire non jéem a defal seen bopp gis nga Afrique bu ñu booloo woon ñu def les États-Unis d'Afrique kon waxuma la gis nga Europe mooy nekk
le continent le plus pauvre. Parce que toutes ces ressources viennent d'Afrique. daa mel ni am na de mais daa mel ni daal ci làmmiñ la yem. ci làmmiñ la yem États-Unis d'Afrique boobu noonu ci làmmiñ la yem. mais nag defuñu ko en fait suñ ko doon def kon migrant du am. l'exemple de Kadhafi. ñu ngi nii ba mu àndee États-Unis d'Afrique bi dañ ko rey. mais le mettre en mal avec sa population. bu ñu loolu bu amoon tey jii nii migrant du am. dëgg la. loolu bu amoon migrant du am parce que lépp lu ñuy soxla kon dañ koy am fii. L'Afrique est vraiment riche. Très riche. L'Afrique est très riche de ses ressources. Le problème en est que les Européens l'utilisent. mais xam nga comme damay ñëw ci fi nga daane rek maanaam tey africain bi moom moo lay yàqal. préfère travailler avec un Européen que mu liggéey ak yow mais loolu sax dafay sori. ci biir famille yi da nga koy gis. da ngay gis ku jóg pour tekki mu leer la ne kii bu tekkee xëy na mën na jàppale ñeneen ci biir famille mais dañ koy kii. loolu la dañ koy tegal ay chaise sama maam da koy wax. di ko fàqatal sama maam nee na dangay jóg pour liggéey ñu liggéey la. nga jóg pour dem ñu téye la. parfois da ngay gis sax ku tukki ba egg. mu def ko loo xam ne day ñibbisi wala mu dof wala mu dee. xam nga benn jeune ci TikTok bi xam nga man moom réseaux sociaux yi moom dama ciy yëngu. maa gis mu dugal benn vidéo booy wax ne Sénégal da ngay wër liggéey ba am liggéey. ñu lay liggéey ba nga wàcc liggéey ñu ëlbatiku di suul liggéey. ci sa bàmmeel je l'ai vu. ci lu tardeel Sénégal la bokk donc africain bi li ko manqué mooy union. manko liggéeyandoo téye seen crème fraîche muy la jeunesse. ñu liggéey fii te bàyyi gaal gi du solution Europe du solution. Europe tey l'avenir de l'Europe se repose sur l'Afrique. loolu bu ñu ko comprendre rek du ñu mës a dem. ñoo tubaab bi da nga koy wan ne li nga soxla man maa ko yor. c'est pas que man maa la soxla. il faut que ñu xam ne les temps ont changé. les choses ont changé mais ñun suñu mentalité aussi ça doit changer. te richesse nekkul ci xaalis kese. richesse nekk na ci bopp tamit. ci bopp ci ñu am bopp gëm suñ bopp tamit toog ak nu mu mënti demee situation nu mu mënti demee ñu toog fii ñu liggéey ko. parce que tamit européens yi nekkul dañoo ñëw fii foofu di dox. dañoo toog foofu muy dox. ñuy xool am seen ay stratégie. di jàng muy metti ñu pare di appliquer. mais comme li ma la wax rek ñooñu seen ay gouvernement ñoo leen jàppale. xam nga amal tey connaissance yu bari. boo ko utiliser wul tu vas toujours rester au même niveau. gis nga xel pour muy évoluer day laaj connaissance yi nga am nga koy utiliser au fur et à mesure ngay découvrir yeneen di gën a xam mais boo toogee mel ba yow jàng nga la biologie tey soo toog amoo ci benn laboratoire bi nga dugg mais est-ce que yow di nga def yan recherche ngay def avec quel moyen est-ce que di nga am yeneen connaissance hormis li nga jàng foofu rek ngay toog bu yàggee sax nga fàtte. xam nga lan mooy différence bi ñun ak européens yi. européens yi tey jii nii comme par exemple en France. ñoom dañuy ñël ñi nga xam ne dañu am xaalis. ñi nga xam ne ils sont riches. dañ leen di payaloo taxes yu cher. dëgg la. léegi taxes yooyu noonu da leen di permettre ñoom ñu fay les chômeurs foofu dafa am salaire de chômeur. quand tu es chômeur on te paye. li nga xam ne ni mën nga ci dund. dëgg la. mais Sénégal yow miy jaay sa gerte caaf. yaa ëppale taxe ñi nga xam ne ñoo am xaalis. mooy corruption bi ma la wax. moom mooy différence bi. bu fekkoon ne ñi nga xam ne dañoo riche dañuy fayloo taxe yu cher yi. ñi nga xam ne nii dañoo am salaire bu minime dañuy gën a am salaire. xam nga da ngay yor sa boutique bu ndaw. patente bi ñëw laaj la somme wala mu tëj sa boutique yóbbu gànnaar bi. léegi yow au même moment yaa ngi dégg am na benn entreprise benn boîte bu mag. boo xamante ne parce que am na lien ak état bi rek du fay ay taxes te kooku ay taxes am ça s'élève à 10 millions. à 10 millions waroon a servir quelque chose pour la jeunesse quelque chose pour le budget national. léegi loolu yow noo koy jàngatee corruption bi daal maanaam jeunes yi bu ñu fippoo tey di daw. mën nañ ne corruption bi am na ci benn part de responsabilité boo xamante ne c'est incontournable. corruption baaxul ci dëkk da koy wàccee mais tamit ñun Sénégal kenn xamul nan la ñuy tànnee suñu gouvernant parce que da ngay gis bu élection jotee da ngay gis ay 3000 la ñuy jox ñii 4000 5000 pour jéem
jëm leen jënd en fait loolu laa ko mën a waxee léegi yow rendre compte que ni kii ngay fal 3000 yi mu la jox wala 5000 yi mu la jox mën na ci liggéey ay milliards ci sa kaw te kii nii sa réew lay diriger après. mais xam nga corruption fu mu commencé. suñu biir kër yi. c'est ça foofu laa bëggoon. corruption suñu biir kër yi la commencé xam nga la moo tax mu commencé suñu biir kër yi. da nga yor sa doomu ndaw muy jooy mu def bêtise au lieu nga corriger ko nga may ko xaalis pour noppi. ça mais corruption la tu l'as corrompu. l'éducation de base ça compte. bu commencé foofu noonu. nga di ko corrompre. moom loolu lay màggee. moom tamit bu màggee day corrompre. dogguma la sax mais fu muy gën a grave mooy éducation de base boobu nga wax. ci kaw nga koy gisee parce que tey Sénégal toll na foo xamante ne en toute franchise bu ñu waxantee suñu diggante entre nous. tu as même mal à choisir parmi les candidats. doo xam ku tane. non xam nga la mooy ba problème pare ki nga yaakaar ne moo tane toutefois au pouvoir. c'est ça que say espoir yëpp. maanaam yow dootoo am envie sax voter. c'est que xam nga la mooy problème bi fii ku fi doog sa bopp nga toogal sa poche ak say mbokk. da ngay gis ku fi toog ay mbokkam. waaw lay fal poche am lay lijjanti. dëgg la. après jeunesse bi fan lañ jëm. léegi ñun ñi nga xam ne dañoo pauvre dañuy continuer di pauvre. ñi nga xam ne dañoo riche di continuer di riche. da ngay xool nos députés xoolal seen salaire am nañ oto am nañ kër am nañ carburant duñ fay dara. duñu fay dara. ak bokkut ak seen salaire. waaw te pourtant loolu mënoon nañu ko. te pourtant loolu bu ñu ko utiliser woon mais dëkk bi day dox. day dox mooy li ma wax ci mentalité xam nga ñooñu yor nañu seen xaalis xëy na une partie ci seen ay mbokk. la ñuy jox xaalis te lañ lay jox des trucs de luxe duñ la jox jaral loo xamante ne dina la jëriñ. xam nga nit ki nee nañu may la jën jàngala nu ñuy nappee moo gën. ki nga xamante ne tout le temps da nga ko naati may nga jëndal oto wala nga jëndal ay yére yu cher ordinateur téléphone. mais kooku jox ko benn somme nga ne ko liggéeyee. bu liggéeyul loolu ci responsabilité am lay nekk. de la même manière nag ceux qui sont appelés des hommes riches au Sénégal ou bien en Afrique ma bëggee globaliser dangay gis koo xamante ne day battre di may xaalis fii génn ci médias yi yor des fortunes mais buñ la waxee ne am na benn mbokkam boo xamante ne ñu ngi ko téye benn somme moo tax ñu téye ko wala mbokkam boo xamante ne bu añee du reer xam nga mentalité yooyu. et le comble c'est que da koy jege. da koy jege. da koy jege de trop soit rakkam lay doon. mais fexeel yow sa richesse. mi ngi nekk ci sa entourage. aussi soit ta richesse. tant que say entourage riche ñu fi nga dëkk riche dëkk bi nga dëkk investir fa def ay infrastructure yow riche da ngay wane wu muy riche moo tax nag tamit comme dem bi jeunes yi bëgg nañ ko. bëgg nañu tamit jaar ci yoon bu baax bi dañ koo mënul. moo tax ñuy emprunter gaal yi di dem may ñaax rek ñi jot a dem am ay papier wala ñu nekk fa ci ay conditions yu baax ku mën a yóbbu sa mbokk mu jaar ci yoon bu baax bi yóbbu ko ku mën a yóbbu sa dëkkandoo mu jaar ci yoon bu baax bi yóbbu ko ñun maandu bi patt gi moo bari Sénégal nañu jàppalante. gis nga waa Louga loolu laa leen nawee du gis ngeen Louga nu mu mel. dañ ko construire c'est pas l'État qui l'a construit. mais c'est la jeunesse. Touba gis ngeen nu mu mel. bool yi c'est parce que xeebuñu dara dañuy ñàkk jëriñu. mais bu ñu amee du ñu dem tabax immeuble wala ñu dem louer kër di fa fay ay 250 000 ay 500 000 ci appartement dañuy ubbi beneen boutique woo seen mbokk mu ñëw fa di poste wala ñu bàyyi place bi ñu nekkoon jox ko seen frère wala seen dëkkandoo ñoom ñu dem ci boutique ba. ainsi de suite ba keroog ñuy egg fa ñu bëgg. seen frère tamit foofu lay jaar loolu mooy esprit de solidarité te ñun loolu moo ñu manqué. dafa am jeunes yu bari fii boo xamante ne yow boo xasee ba dem bëggatoo keneen dem yow rek yaay bëgg a tekki yow rek la yaay bëgg a doon le boss alors que c'est pas ça la vie. loolu laa doon sax nee naa la africain dafa bëgg nguur. africain day bëgg moom rek man loolu tax dama naw fuutanke yi fuutanke bu tukkee. day yóbbu rakkam. rakkam boobu tukki yóbbu keneen. boo demee Fouta amul jeune ñoom ñëpp dem nañ. pourtant nag boo yóbboo keneen yóbbu keneen ba nu ngeen mat une dizaine
boo leen dajalee li ngeen liggéey mën ngeen def dara ci dëkk bi ñeneen ñi toog fi. boo demee Fouta waaw soo demee Fouta. waaw Fouta instant bi nii man boog fi ma dëkk ci Fouta c'est bien boo fa demee ak nga xalaat Fouta bu njëkk ba. ñi fa demoon bu njëkk ba ak Fouta léegi ça a bien évolué. day évoluer mais nekkul état bi xam nga lan la fa mën a def. ndox courant ay yoon c'est fini gis nga leneen di ñun ñoo koy liggéey suñu bopp dañu waxante dëgg. mais y a autre chose quand même. parce que tubaab booy xool dëgg-dëgg tubaab soxorul. parce que suñuy doom dañuy dem foofu bu ñu leen di indi dañ leen di jëlaat en charge foofu même bu ñu nekkee ci camp yeeg yooyu dañ leen di jël en charge jox leen ñu lekk jox leen ñu naan mais am na ay mesures d'accompagnement. tubaab yi dañuy financer pour fii nii ñu mën a am ay organisation yoo xamante ni mën nañ utal jeunesse bi liggéey. léegi xaalis boobu fan lay dugg. mais da ngay gis ay DER par exemple ay ANPEJ mais yow gisoo sa bopp. las ga tubaab soxorul xam naa foofu la ñuy daal képpee émission bi ndax li ñu cërale woon ci waxtu day daal di jeex. mais nag émission bi jeexul tey mooy premier numéro bi day dem ba semaine bi jeex maanaam day koy jàpp lundi dem àllarba ba alxames. ñu soog a terminé léegi nag dama leen di bàyyi rek ngeen tàggoo saafanteeg seen mbokku téléspectateurs yi ba beneen numéro incha allah soxna Oumou tàggoon. waaw man kontaan naa trop pour bokk génn plateau bi. émission bi neex na am na sens tamit. parce que liñ fi wax yépp ça sert à quelque chose. génn ci ay aspects yoo xam ne sax peut-être am nañ seen yenn téléspectateurs yoo xam ne xamuñu ko woon. donc je vous remercie et à la prochaine. à la prochaine Las nga ma bàyyi la nga tàggoo yow tamit. damay gërëm sama sœur bi di la gërëm la tamit ci invitation bi ak émission bi. franchement nekkoon na loo xamante ni amoon na njariñ. parce que waxtaan à tout moment mën nga ci jàng loo xamante ni lu bees lay doon. donc nekkoon na loo xamante ni ça fait plaisir quand même de partager avec vous plateau bi et tout di kontaan di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñu ngi suivre à travers les réseaux di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di leen wax à la prochaine. ok waa ci loolu lañ leen di tàggoo wax leen ni seen émission mi ngi dellu si waat àllarba incha allah ci même thème même heure ci seen kanamu écran Blu TV ngeen amoon présentatrice bi Marème Sine ak sama ay invité may gërëm ñëpp di nuyu ñett rawatina nag sama ay réalisateur ma ñaar nuyu naa la bu baax di la sant ci liggéey bi rafet na trop mbokku téléspectateurs yi lii lañ leen jagleeloon tey ci émission tey bi ba prochain numéro incha allah.